salaamaaleykum seen mbokk Oustaz Thieb la Ameth Thiou man de dama ne woon sax duma wax ci yow dara waaye comme que ab oustaz laa nag dafa bokk ci samay responsabilité moom jàngale ak yar. mën naa wax ne nag ñaari étapes yu njëkk yi moom kooku moom rate nga ko muy li jëm ci jàngal la kooku moom sa bàyyi ko waroon def te da cee échec ndax ñaari A yi moom jàngoo ci benn jàngoo abajada jàngoo ABC ndax loo ci jàngoon ñaar yooyu boo ci jàngoon ba deñ ak réer yenn yi moom doo ci dugg yu doyee di yar bu njëkk bi tamit sa baay échec na ci mooy li ñuy wax éducation de base kooku ba tey sa yoon mën na cee bañ a nekk sa échecug baay la. beneen yar bi muy bi nga xamee ne dem nga ba mesure waroon a yar sa bopp xam ci li ngay dugg xam li ngay def boobu tamit échec nga ci ndax boo yaru woon doo def sa bopp ab fecckat góor gu ne léng bëgg a def métier fecc boo yaru woon doo ko def. boo yaru woon tamit doo fóonanteeg sa moroomum góor ci biirum néeg sax waxantuma la am pénc kon boobu ba tey échec nga ci. mu des nag kon ñetteelu yar bi nga xam ne àdduna la ko war a yar kooku nag boo seetaanee sama vidéo bii exemple laa ci ndax man mii xam naa bu fekkee mënoo maa jur tamit mat nga ma guro grand frère moom mat nga ma ko te maa ngi nii di la téegal. damaa dégg nag nga ne Sonko matul kilifa loolu damay jàpp ne juumoo déedéet sag ñàkk xam la mag nga waaye innocent nga xamoo dara ndax ñi nga def ay kilifa jàppaleen ay référence boo fa xoolee Sonko doo ko fa gis ndax aw dàllam sax nawloowu leen kon xam naa foofu nga sukkandiku ba tax nga ne Sonko matul kilifa. waaye ba tey boo xoolee mbooloo mi ko topp rek muy digle ñuy def muy tere ñuy bàyyi war ngaa weddi sa bopp xam ni fen nga. Sonko nag waxuma la kilifa ak Sénégal waaye kilifa ak Afrique la référence nag tur la woo xam ne moom ñëpp a ko bokk waaye ña nga wuutee nag te ku ne ak fa ngay référé woo waaw ku ne sa royuwaay moo la wuutaleeg sa moroom ndax Sonko moom ku ko roy ñu naw la waaye yow moom ku la roy ñu xeeb ko. Mohamed Sonko nag am na bag yow nag del wër rek di bagar bagari wasalaam.